en jetta Allah en juula rasulullahi e ñalande lewru ndu hitande yonti holɗo min peewi ko Nimsat homɓe min jahdata Chérif Nema Aidara ibnu Cheikh Abdou Aziz ibnu Cheikh Taliboya ibnu Cheikh Sadibou min jaha kadi min juuroyo Cheikh Abdou Aziz hitande fof min mbaɗana ɗum min ñaago Allah kadi yo Allah jaggiran amen kala hitande arde min juuroyo Cheikh Abdou Aziz Aidara ibnu Cheikh Taliboya ibnu Cheikh Sadibou simin jaha Nimsat noon komin hajjuyatɓe sabo Cheikh Sadibou wi noon o wi atuufu bi baytillahi wannasu nawwamu o wi kama ɗaafa bada alqawmi fi sirri wal zahri o wi o bada qubali al yawma wal yawmu rubbama atta ani bi baytillahi fil mawdi yadri salihina ko on décision min ƴefti kala hitande mamin jaa Nimsat min juuroyo Cheikh Abdou Aziz min juuroyo Cheikh Taliboyo min juuro Cheikh Abdou Aziz onon wandiraɓe fulɓe onon jakornoɓe Cheikh Sadou Abi jakori Cheikh Taliboya jakori Cheikh Abdou Aziz Aidara min jiiɗi ko garono keewal garono décision garono bendal ngal ganduɗa ngal ma aduna foof kees andu resonde kees hano resonde kees foti yon ƴeftu décision garo gonɗon ko wahe garo jaa Nimsat saabu Nimsat yonti gonɗen khalifa général Cheikh Nema Aidara ibnu Cheikh Taliboya ibnu Cheikh Abdou Aziz ibnu Cheikh Taliboya en ñaaguima Allah kala ganduɗa ko en gandinoma ɗum hikka en gandinoma ɗum rowane yo Allah mottil ɗum hikka ya barke rasulillahi onon fulɓe foof min yaccani hay goto gaare noote bisimillah wassalam auzubillahi samil alim min asheytan irajim bisimillahi arrahmani irrahim wala qawla wala quwata illa billahi alil azim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu jotaay bi yëpp di leen yëgal suñu ziar bi nga xamante ne nii moom la ñu fas yéene dem du 3 au 6 juillet fële ca Nimsat ànd ko ak suñu xalifa Chérif Cheikh Nema Aidara xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou xalifa général des Khadr fii ci Sénégal ñi ngi ciy woo nag képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillahi ñi ngi ciy woo ñëpp diggante la ko dalee Ngor ba Fongolimbi fépp fi jullit nekk fépp fu Khadr nekk ñi ngi lay woo ci suñu ziar bi nga xamante ne ni ñi ngi fas yéene départ fii incha allahu rabbi le mercredi 3 juillet ànd ko ak xalifa bi ak mboolem daayira yi nga xamante ne ñi ngi nekk fii ci Sénégal ak li wër Sénégal ñu fas yéene àndandoo dem ziyaare ji suñu sang ba suñu sëriñ ba suñu baay suñu lépp suñu yaakaar àddina ak alaxira muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh na Cheikh Taliboya xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou di ñaan daal képp ki nga xamante jullit nga rek ñi ngi lay woo ci suñu ziar bi macha allah di ñaan yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekk ko ak jàmm dem ci jàmm dikkaat ci jàmm incha allahu taala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moo fi rot jóge ci secrétaire général Cheikh Ibrahima Diallo suñu yaay Adja Ndeye Diop ak ki nga xam ne moo di suñu maman Diatou ak ki nga xam ne mooy président général bu Dakar di Cheikh Antou Fall nga xam ne nag mooy kàddu yi nga xam ne mooy soññ ak taalibe yi ak mbokk yi ak andi jàmm surtout waa Thiès ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu génn gunge seen sëriñ gunge seen xarit Murid Tidiane Khadr Laayeen ñu ngi ci jaaree di woo xalifa général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour Cheikh Mahi Ibrahima Niass Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem seen i taalibe seen andi jàmm ñu ngi leen di woo incha allah rabbi le 3 ñu àndandoo def départ bu am solo fii ci Thiès jëm ba fi nga xam ne mooy rond point Ngonte incha allah rabbi jaar Saint-Louis doog a dem Jama dagay Roos ak xalifa bi tabaraka nga xam ne wax naa sànq ni la ginnaaw maamam Cheikh Taliboya Cheikh Nema Aidara mooy première sët bi nga xam ni moo njëkk a woote ziar Nimsat te ginnaaw moom amul kenn ku ñu gisaat mu woote ziar Nimsat moom Cheikh Nema Aidara kon nag tabaraka macha allah ne ñëpp ñëw ñu àndandoo ànd ak Cheikh Nema Aidara ñu ziare ji Cheikh al Islam góor gi ci jib gu rafet bi góor gi taar bi incha allah rabbi kon mbokki mi ngi noonu la 3 lay doon fii ci Thiès incha allah rabbi jëm ba la 6 ca Nimsat jërë ngeen jëf barik lana yaa rabbana fi Sénégal bi jaay Abdallah Sall wala jàll